waaw kay kon mbokk yi comme noonu ñu leen ko waxee woon sànq rek ba tey ñoo ngi fii ci baas bi nga xamante ni Fawaahidul Daarayni ñoo fi dal tey di bindkat yi nga xam ne bindkat yi borom Touba nga xam ni yemunu ñoom sax ci bind xasida dong waaye lépp lu am ci yoon wi rek nga xam ne bis yeey jàll sax bëri na ci bis yu jàll yoo xam ne amal nañ bindum kaamil ci bal ko Sëriñ Muntaxa tey nag ñu ne fii ci bis Sëriñ Amsa bi xam ngeen ni Sëriñ Amsa woote bisub xasida ñoom it ñu amal seenub liggéey jëmee ko ci xasida yi du ñàkk jëwriñ ji ñu si jàkkaar lool mu ñëw indi ak ñun ci waxtu ci ñaata xasida lañ fi dajale tey yan diwaan lañ tànn ak liggéey bi nu muy doxee ak yan daar la ci àndal Sëriñ Mamadou Ndiaye ginnaaw boo nuyoo présenté mbooloo yi. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu te di leen ziara di am mbégte loolu ci teew gi ngeen teew fii ndax lii daa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne jamono da ko soxla mooy bépp xew-xew ñu di ko jàllale ba nit ñi mën cee jot la cee njëriñ ñu mën koo jëriñoo kon noo ngi leen ciy gërëm bu baax ni nga ko waxee ne tey bisu màggalu xasida yi ñu di ko defee fii ci Jaalibatu Maraaxib kër sëñ Hamsatum sëñ Chouaïbou kuréel gi nga fi ngeen fekk si tey muy kuréelu Fawaahidul Daarayni bindkat yi borom Tuubaa noonu la ko sëriñ Mouhamadou Mountakha mi fi nekk yàlla na fi yàgg te wér tuddee na bisu xasida bi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a woote ci 2021 ba nag ni saa su fi woote bisu xasida moom sëñ Mountakha rek kuréel gi jóg na bokk ci liggéey bi di bind ay xasida waaye it boole ci bind alxuraan itam nga xam ne bu ñu ko tàmbalee ba nag ni ca njël bis bu njëkk boobee muy 2021 boobu bind nañ fa ci Nuuru Daarayni lim bu takku xasida Nuuru Daarayni xam ngeen ne lim xasida gu rëy la gu yaatu la goo xam ne nii waaye bind nañ ci ay lim yu takku ak yeneen xasida yoo xam ne ni mat na ñaari gaal ñu topp ko jébbal ko sëñ Muntaxa yàlla dogal itam ku ñuy wax sëriñ Jili Mbàkke Koso yaakaar naa ñu bari miin nañ ko mooy jëwriñ ji mooy président bi nun ñii di wax Mouhamadou Ndiaye Assane mooy vice président bi ñoo topp ci moom yàlla dogal tey moom sëñ Jili am ci yeneen yitte yu mu nekk moo tax nu nekkal ko fi ba tax na ni nga ko waxee kuréel gi ni muy doxee mooy képp koo xam ne ma ab bindkat nga wala muy sax koo xam ne da ngaa bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ci wàllum bind donte sax mënoo bind ci loxo waaye am na wet goo ca mën a jàppee mën ngaa bokk ci mbooloo mi ci jënd aw carte de membre boo xam ne ñaari téeméer lañ koy jaay 1000 francs lañ koy jaayee bu boobaa nag mbooloo mi ñoo lay orienté ci fa nga mënee moo xam ab bindkat nga ndax mbooloo mi lay seen mébét seen objectif mooy bu ñu amee ay bindkat itam yu mën a bind ñu ngi ci taarkalla waaye keneen ku bëgg a bind itam boo ñëwee bokk ci mbooloo mi am na kuréel boo xam ne ni tàggat ñuy bind la ñuy def xam ne ngir ba nit ki mën a bind loolu ci programme yu liggéey bi ci la bokk yoo xam ne ni noo ngi ci def ay daje ay waxtaan waaye itam fexe ba xasida yi ñu di ko bind mu ñoŋ ndax saa suñ bi kuréel mbooloo mi bindee ba noppi barab bii ngeen nu fekk fi la toppkat yi nekk ñii toog ay toppkat lañ luñ bind rek jukki yooyu ñu wax leen ñu topp ko ba mu wér su dajee dañuy amaat beneen jotaay boo xam ne nii mbooloo mu néew ñoo koy seqaat ndax mbooloo bu dajee mën naa am dara rëcc waaye buñ sa noppee beneen mbooloo mu néew ñoo koy seqaat jaaraat ca ba jàpp na wér na buñ ko wéralee ba wéral ko nag dool koy jébbal sëriñ bi mu ko mel ne sëñ Baye Moussa Dieng mais nga xam ne moo yore maktabu sëñ Basir bi ci Daaru Minaan liñ ci jot tamit lépp bi ñu ko joxee sëñ bi moom la ko sëñ bi tegaat ci loxoom ngir mu garder ko ba saa ko sëñ bi soxlaa muy mbooloo moo xam ne daal noonu lay dox saa su bis safar gi weesu muy magal gi weesu daje nañ fii ci kër sëñ Amsatu bindal sëñ bi ab kaamil ci benn bis loola day feddaliwaat rek loolee sëñ bi def la woon mag ña ca njaareem ja santoon leen jublee ko benn kaamil ci benn bis am na boo xam ne ci ñetti fan la leen ko sant waaye itam am na boo xam ne ci benn bis la loolu lañ doon rayaat ba yàlla dogal na defaat nañ ko nun ci safar gi weesu kaamil ba noppi na biñ ko jëbalee sëñ bi mbégte yem ci wax ak cant yem ci wax kenn xamul nu mu toll loolu daal mooy doxinu liggéey bi moom loolu am na solo anil harami qablu wa fitnatu nnaasi mahat wal kablu sabbartani an kulli makruhin lada kawni ghariban wa atabtal khalada sabbartani an kulli ma la yanfa'u min al mubahaati wa kuntu adfa'u. waaw kay salaamaaleykum mbokki taalibe yi baaxoo siraan Seexagu TV ak Touba Production ba tey ñoo ngi fii ci Jaaliba ci màggal gi xam ngeen ni nag màggal gi ren dafa am lu spécial lu ci am muy sëriñ bi nu mu diglee presse bi boole seen lépp joxe benn lien noonu la sante waa daayira bi nga xamante ni ñooy animateur Touba yi ñu boole seen doole lépp ñëw songandoo bis bi
tey kii nu jàkkaar lool bokk ci ñenn ci animateur yooyu di sëñ Xaadim Diouf ñëpp xam nañ ko ñu wala dikk ak moom waxtaan nun def ba liggéey bi sottee nii mu ko sottee ak ñan la ko àndal sëñ Xaadim. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu waa mbokki seen YouTube Sekhawgui TV yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna yëpp di ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm gannaaw loolu nag ñuy wax ci li nga xam ne moom suñu moo di laaj muy liggéey bi nu ñu def ba mu agsi fii liggéey bi nag ni ñu def ba mu agsi fii yàgg na lool tayit ay boroomi xel boroomi pëstéef rek ñoo ko séq muy waa daayira Miftahul Muna Wusul ci njiitul Serigne Ousmane Fall ak mboolem jëwriñ ñu àndal yëpp ñoo taxawu liggéey bi ba mu agsi fii liggéey bi nag turu daayira boobu Serigne Saliou Mbacke moo na ko tudde woon ci ay année yu yàgg ñu àndoon ko ak suñuy wayjur ak suñuy maam ak suñuy baay di toppatoo liggéey bi ba mu agsi ci ñun xale yi ñu am yëg-yëg ci li nga xam ne moom la ñuy yëngu muy tàkkam rajo yi ñu taxaw ci kanam sëñ Muntaxa wax ko ne ko lépp lu jëm aju ci wàllu jumaa yi seen sonorisation su amee jafe-jafe dañ fay dem di ko toppatoo bisu xasaay di ñu koy ànd ak Hizbut Tarqiyyah ci njiitul sëñ Moustapha sëñ Ousmane Fall ci daayira Miftahul Muna Wusul ginnaaw loolu nag sëñ Amsa moom it bi mu yëgoo loolu ñu ànd koog moom mu yëgal nu bisam bi jox ko waa daayira Miftahul Muna ñu indi sonorisation bi mu mel ni ñu ngi fi ay 3 jours ñu ngi fi toog di taxawu liggéey bi ngir bëgg lépp nekk benn yaakaar naa ne nag niñ ko bëggee woon amee nañ ko nu kawe suñ njort ndax ku ñëw fii xam nga ne sonorisation yi moom toppatoo nañ ko ba mu jaari yoon tayit fépp fu son war a dem rek yóbbu nañ ko fa kon ñu ngi ci sant bu baax a baax di ñaan suñ kàddu di ñaan ñu yàgg ko fekkee déwén positif la ci liggéey bi doon porte parole di doxalee fii bu baax a baax a baax kon ñu ngi koy jox kàddu gi moom it mu jàllale ay kàddu jàllale waa Saam ak waa Madiana yëpp seen kàddu ci turu daayira Miftahul Muna Wusul sëñ Baara bisimilah. bisimilah barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyoo tey ziare bu baax bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñaan sëñ Muntaxam sëñ Basiiru suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba am naarem lépp mat ci barke Seexul Xaddim di ñaanal jàmbaar ji nga xam ne mooy taxawal lu am solo lii te di ko defal mbooleem ko yaakaar sëñ Touba rawatina ñi nga xam ne nag seenu yëngu daa jëm ci xasida ñi ko yëkkati ak ñi nga xam ne it ci lañ yëngu muy ñun ñi nga xam ne sonorisation la ñu yor te duñ dem ci benn barab boo xam ne dëpp wut ak bëggug sëriñ bi di ñaan sëñ Hamsa suñu borom guddal fanam wéral ko ba ay yéenam lépp mat barke borom Touba sëñ Xaadim jërëjëf daanaka kàddu yi la ci ëpp wax nga ko xam naa ñu wax ci section bi nga xam ne moo féete Madiana ak Saam yàlla dafa dogal daayira bi nga xam ne mooy Miftahul Muna Wusul suñ borom boole leen ñu bokk ak bokk métier mu nu liggéey waaye ginnaaw loolu nag ñu xam ne ab ànd war na ci seen biir ngir ne mbooloo mu nekk la ñu bokk suñ borom boole leen ca ña nga ci ànd ci seen biir te sëriñ bi boole nu xasida yi ndax barab yéen koy defee mënuñu faa ñàkk barab bu mu ci mën a doon bu fa mbooloo dajee faaw kenn ci ñun dana fa nekk loolu moo waral ñun ak ñoom ñu bokk liggéey bi lépp doon benn ñu xam ne nag war nañoo sos daayira boo xam ne moo nuy boole ñu sos daayira bu ñuy wax Miftahul Muna Wusul muy lu yàgg nag ndax sëriñ Saliou woo ko tudde woon tur woowu ginnaaw bi xalifa yi nga xam ne ñoo fi toogal sëriñ bi ñëpp mbooloo mi siyaare nañ leen bi nga xamee ne nag bis yi nga xam ne mi ngi am ci dëkk bi te ñu soxla wàllu sonorisation ngir tolluwaayu bis ba muy lu mel ne bisu xasida bi nga xam ne sëñ Mountakha moom lay amal ak journée bi nga xam ne Zikrullah lay doon lu mu ci mën a doon bu ko sëriñ bi soxlaa woo ci mbooloo mi ànd ko ak ñoom sëriñ bi it bi mu tolloo ci bis bi mu woo daayira Miftahul Muna Wusul jox leen liggéey boobu nga xam ne fépp fu ab rajo takke diggante barki démb laay wax ba léegi daayira bi kenn ci ñoom moo ko fa takk ñu def ko ay section nag waa Ndaamaatu ñoo féete fii mooy sëñ Xaadim mii mooy jëwriñ ja ñi nga xam ne ñi ngi fi di dugg ci kër gi ak ruq-ruqaan yi kees yu bari gis nan lim ci wane ci xam-xam ak pëstéef bi mu ci doxal ndax kenn ku ne xam na ne lu mel ni moom saytu ko ba mu tege ci yoon xam-xam ak pëstéef dëgg lay laaj waaye kenn ku ne xam na ni wax dëgg yàlla ak njàmbaar ak pëstéef ak yéene dëgg moo ci feeñ ndax macha allah section bi nga xam ne moo féete Madiana ak Saam nag muy fa nga xam ne fa la ñu bokk noonu ñoo nekk ca buntu
Jaalibatu booy dugg rek ci buntu penku bi foofu la ñu féete waa Ndaama waa Touba Mosquée ñoo nekk ci baas bu mag bi noonu lañ ko séddalee section yi kenn ku nekk ñu féetal la ci barab ngir bëgg rek li jëm ci wàllu sonorisation ni ko sëriñ bi bëggee man ko amee noonu ndax loolu mooy sunu tawféex ndax xam na ne lépp bëggug sëriñ bi la rek kon buñ ci daboo bëggug sëriñ bi ba am ko tawféex ju rëy rëy loon ci ñun. ñëw si daayira bi gën a mobiliser wu gën a bokk si section yi ba lépp loo xam ne sëñ bi woote na ko jiital si daayira animateurs yi kenn ku ne indi say bagage comme ni nga ko defee nii ñu lëkkale ko son yi set wecc di sant tamit waa section bi mu bokk muy section Ndamatou di sant si Xaadim Diouf mi suñ jëwriñ wax dëgg yàlla sonn na ci bu baax a baax depuis bañ ne sëñ bi dafa jël daayira bi jox ko dafa jël màggal gi jox ko daayira animateurs yi daat koy wax Xaadim Diouf na ko soññal sa waa section lim njëkk a def mooy jël otoom di wër képp koo xam ne bokk na si section bi yor ay rajo mu solal boppam essence di wër di indi moo waral lii lépp nekk benn ñu nit ñu doyloo ko lool ndax wax dëgg yàlla mën na li muy def ba pare tamit laabir na trop di gën a soññaat ñi nekk suñ ginnaaw ñëpp rek ñu gën a góorgóorluwaat gën a mobiliser wu xam ne animateur lu ñuy jàng lay doon. ñu ngi sant bu baax ci kàddu jëriñ Ousmane suñu xaar mi nga xam ne moo jiite section Ndindi ak Ndamatou ñu ngi sant bu baax xale yi nga xam ne ñoom lañu àndal sëñ Ablaye mi ak sëñ Maam Cheikh sëñ Dame ak sëñ Naar ak sëñ Abdou Sall sama turando sëñ Malick jëwriñ ji ñu ngi leen di sant bu baax a baax suñu Bataara ndax taxawaay bi yëm ba léegi bi ñu ñëwee ba léegi ñoo nekk ci bagage yi di yéeg ak a wàcc xamuñu sonn nañ xamuñu taay nañ wax dëgg yàlla ay jàmbaar dëgg lañ te liggéey bi am nañ ci pas-pas xam na ne séentuñ ci dara lu ngërëmu sëñ Tuubaa rek lañ ci séentu kon yàlla nañ ci dajee ngërëmu sëñ bi ñu ngi ci am mbégte bu baax baax di leen ñaanal ñoom itam lépp lu ñu ci séentu ci liggéey bi yàlla nañ ci am la koy seen njort yàlla na doon seenu avancement seen njëriñu tey ak ëllëg daal yàlla na ko sëñ Tuubaa defal ci barke xasida yi attan na lu nekk yàlla na ko suñu borom defal bëgg nañ ci ñoom bu baax a baax taxawaay bi rafet na lool ñi ngi sant ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ak ñi nga xam ne dañoo yónnee seen i bagage te am gàntul ñëw ñëpp daal ñu ngi leen di sant ku bokk ci Ndamatou li ko wër daal ak Ndindeeg Gédéeg fépp rek Sexonga ak fépp rek ñu ngi leen di sant baax a baax di sant sëñ Mor ci taxawaay bu rafet bi mu def ndax lu am solo la wax dëgg yàlla joxe ay bagage am ànd ak ñun ci liggéey bi tey ji ñëwaat di jàllale lii lu am solo la kon ñu ngi lay boole borom xasida yi rek yàlla na la taxaw bu baax a baax site bi nga xam ne si moom moo yore yàlla na ko yokk bu baax a baax ni xasida yi di yokkoo yàlla na ni yokk barke sëñ Tuubaa xasida yi jërëjëf ba tey ci noonu rek dañuy sant sëñ Xaadim bu baax ndax wax dëgg yàlla moom moo jiitee zone Ndamatou bi wax dëgg di ci sonn lool ànd ci ak mbooloo mi mu ci àndal ñu dégg ak ko mu mel ni moom ku nangoo sonn ci ak booloo la ndax daayira bi wax dëgg yàlla ku ci am solo la bëri na yu ciy xew lu nekk ay effort am la wax dëgg yàlla jàmbaar la ci dëgg ndax mbooloo mi mu jiite bu ci doon jàmbaar sax duñ ko nungulee nii nu àndeek moom ñoo ngi koy ñaanal bu baax sëriñ bi sàmm ko aar ko comme noonu ñu leen ko waxoon ba tey lii ñu leen wan rek di leen ci liggéey bu waa animateurs yi kaddu ki ci yoon ci kaddu gi di Sëriñ Thierno Gueye Sëriñ Xaadim mi waxaaleel ñëpp nag mboolem njiit ya ngeen dégg kaddu yi noonu mu matee liggéey bi noonu ngeen ko toppee di leen jaajëfal ba beneen yoon incha allah.